ba tey bu fekkee ne jox ngeen ma ndégal faaw ma leeral ne bu ñu demee ci réew mi nga xamante ne moo di Turquie bu ñu basé woo ci calcul yi nga xamante ne moom la ñuy def mën nañ la wax kañ la koor gi di commencé ay weer avant koor gi di yegsi. vidéo bi la ñu ngi ci ànd ak agence immobilière Diaspora Sopp Nabi ak Nabi boutique. est-ce que mos nga xam lan moo tax jullit yi duñ koriteendoo ensemble te pourtant ñoo bokk même téere bi muy alxuraanul karim même yonent bi muy Sayyidina Muhammad ak même religion muy islam. donc c'est quoi le problème bala ñuy ñëw ci problème bi nag dañuy définir baat bi nga xamante ne moo di korité. bu fekkee Sénégal ak Mali li ñu xam mooy korité boo demee ci réew mii di Malaisie wala Singapour li ñu xam mooy Hari Raya Puasa li muy tekki rek mooy fête de korité. mais bu fekkee dem nañ ci réew mi nga xamante ne moo di Maroc ni ñu ko tuddee mooy Iidu Sahir bu ma la koy déchiffrer ci langue arabe nag mooy fête bu ndaw bi. c'est-à-dire ñoom dañoo considérer fête bi nga xamante ne moo di tabaski muy Iidul Kabir c'est-à-dire muy fête bi nga xamante ne mooy fête bu mag bi. donc lii moo tax fête bi nga xamante ne moo di korité marocain yi tuddee ko Iidu Sahir c'est-à-dire fête bu ndaw bi. boo demee ci réew mi nga xamante ne moo di Indonésie nag li ñu xam mooy Iidul Fitri. donc mën nañoo définir ne fête de korité am na tur yu bëree bëri ci àdduna bi mais nag ni ñu koy pratiquer benn la maanaam jour bi nga xamante ne ci la koor gi di jeex. bu ñu jëlee information yi nga xamante ne moo tukkee ci commission nationale de concertation sur le croissance lunaire bi nga xamante ne woor nañ ba am 29 jours 29e jour bi nekk jeudi le 20 avril atum 2023 bi nga xamante ne daje nañ RTS lii lañ wax. ginnaaw bi nga xamante ne dajale nañ bépp xibaar boo xamante ne moo jóge ci ndaw yi nga xamante ne ñoom lañ teg ci gox-goxaat yi ci réew mi nga xamante ne moo di Sénégal ngir ñu saytu ba xam weer bi feeñ na wala déet ak information yi nga xamante ne aussi moo jóge ci këru diine yi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi di Sénégal commission bi mi ngi déclaré ne weer wi gisuñu ko ci benn gox ci réew mi nga xamante ne moo di Sénégal. dans ce cas là nag jour korité mi ngi war a nekk samedi le 22 avril atum 2023 mu war a nekk premier jour ci weer wi nga xamante ne moo di Shawal. lii mooy information yi nga xamante ne moo tukkee ci communiqué bi nga xamante ne commission nationale de concertation sur le croissance lunaire ñoo ko def. par contre bu ñu jëlee ci information yi nga xamante ne moo tukkee ci coordination des musulmans de Dakar wax nañ ne weer wi gis nañ ko ci guddik alxames le 20 avril atum 2023 dans ce cas là nag korité gi ñu ngi koy célébrer vendredi le 21 avril atum 2023. question bi nag mooy pourquoi divergence boobu am ci benn réew mi nga xamante ne moo di Sénégal maanaam ñii ne waaw gis nañ ko ñii ne déedéet gisuñu ko. pour ñu comprendre nag pourquoi divergence boobu noonu faaw ñu arriéraat bien sûr ci histoire càmbar li nga xamante ne moo di calendrier hégirien maanaam calendrier bi nga xamante ne moom la jullit yi di utiliser mu commencé bien sûr at bi nga xamante ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon gàddaayee jóge dëkk bu sell bi nga xamante ne moo di Makkatal Mukarrama di dem ci dëkk bi nga xamante ne moo di Madinatul Munawwara mu tombé woon ak ajjuma le 16 juillet ci atu 622 mais nag faaw ma préciser encore une fois que ne bu fekkee ne jullit yi basé wuñ ci calendrier bi nga xamante ne moo di calendrier solaire bi mais calendrier lunaire bi moom la ñuy utiliser maanaam bu fekkee ne jullit yi dañuy nattale xew-xew yi nga xamante ne moo leen war ci seen wàllu diine nattale googu noonu dañuy basé wu ci weer wi waaye duñ basé wu ci jant bi bu fekkee ne ñëw nañ ci calendrier lunaire bi maanaam calendrier bi nga xamante ne moom la ñuy basé wu ci weer wi dafay nekk 29 wala 30 jours bu fekkee nag damay def comparaison ci calendrier géorgien ak calendrier hégirien lii mooy différence bi muy calendrier bi nga xamante ne moom la jullit yi di utiliser dafay durer 354 wala 355 jours bu fekkee bi nga xamante ne moo di géorgien bi dafay durer 365 jours donc mën naa conclure ne calendrier weer wi moo gën a tuuti 11 jours ni calendrier jant bi donte ne aussi 11 jours yooyu noonu mën na changer parce que dafay dépendre ba xam weer bi dafay jeexee 29 wala 30 bu fekkee ne weeru koor bi nag ci calendrier jullit yi mi ngi tombé 9e mois bi maanaam juróom-ñeenteelu weer wi bu ngeen ma joxee ndigal aussi faaw ma leeral que ne calendrier bi nga xamante ne moo di géorgien bi mi ngi commencé le premier di jeex le 30 wala le 31 par exemple mois bu ci mel ni décembre mi ngi jeex le 31 à l'exception bien sûr de weer bi nga xamante ne moo di février parce que le 28 la yem bu fekkee par contre bi nga xamante ne moom la jullit yi di utiliser mi ngi commencé bu fekkee ni gis nañ weer wi ci guddi gi bés bi nga xamante ne moo ciy topp mooy nekk premier jour loolu nag ñi ngi ko gën a miin ci tur bi nga xamante ne moo di hilal en même temps aussi noonu la weer wi di jeexee c'est-à-dire bu fekkee ne gis nañ ko tey suba mooy nekk premier jour bi bu fekkee ne nag dem nañ ci téere bu sell bi nga xamante ne moo di alquranul karim lañ fay fekk mooy bu fekkee ne gis nañ weer wi tey suba nañu woor bu fekkee gisuñu ko tey nag ginnaaw suba la ñuy woor bu fekkee ne dem nañ ci calendrier jullit yi ci 8e mois bi bu ñu demee ba ci 29e jour bi mu nekk bien sûr mois de Chaban ci guddi googu noonu ci langue arabe ñu koy tuddee yawma shakli c'est-à-dire jour bi nga xamante ne mooy jour sikki sàkk bi bés boobu tembere mooy jour bi nga xamante ne moom la ñuy observer le mois sacré de Ramadan. ba tey aussi bu fekkee ne dem nañ ci téere bu sell bi nga xamante ne moo di alquranul karim suñ borom mi ngi wax ne képp koo xamante ne gis na weer wi ci yéen na commencé woor bu fekkee ne nag dem nañ ci xadis bi nga xamante ne Ibnu Omar moo ko solo wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne commencé leen woor bu fekkee ne gis ngeen weer wi mu nekk weeru koor bien sûr
mu ne dog leen seen koor aussi bu fekkee ne gisaat ngeen weer bi mu nekk mois de Shawwal. mu ne aussi bu fekkee ne dem ngeen ba niir yi ci asamaan si tere leen a gis li nga xamante ne moo di weer wi dans ce cas là kat nattale leen ko. buñ demee ci beneen xadis bi nga xamante ne nag Buxaari ak Muslim yëpp ñoo ko andi wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bu fekkee ne dem ngeen ba ci 29e jour weeru saabaan gisu leen weer bi mottali leen ko ba fanweer yi mat. ba tey aussi am na ci beneen xadis boo xamante ne Muslim moo ko andi mu dëppoo ak bi nga xamante ne moom laa la njëkk a wax Ibnu Omar andi ko wax nañ ne ci xadis boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bu fekkee ne dem ngeen ba ci 29e jour bi gisu leen weer wi c'est-à-dire niir yi wala situation climatique bi tere leen a gis li nga xamante ne moo di weer wi dans ce cas là kat nattale leen ko ba fanweeri fan yi mat. ba tey sax am na ci beneen xadis boo xamante ne Buxaari Muslim ak An-Nasa'i yëpp andi nañ ko ñu wax ne Abu Hurayrata radiyallahu anhu wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bu fekkee ne gis ngeen weer wu bees bi woor leen bu fekkee ne nag dem ngeen ba ci 29e jour yi condition climatique wala niir yi tere leen koo gis dans ce cas là kat mottali leen ko ba fanweeri fan yi mat. bu fekkee ne nag basé wu nañ ci preuve yi nga xamante ne moom laa la wax am na ci ñoo xamante ne ci la ñu sukkandiku ne li nga xamante ne moo di calcul astronomique yi waruñu ko utiliser parce que li nga xamante ne moom la yonent bi wax mooy bu fekkee ne gis nañ ko ci 29e jour bi nañu commencé wala ñu dog koor gi bu fekkee ne gisuñ ko nag dañoo war a mottali ba fanweeri fan yi mat mais waruñu fee nekk nag dañuy utiliser yeneen instrument maanaam am na ci ñoo xamante ne accepté nañ li nga xamante ne moom la calcul astronomique yi di wax mais li nga xamante ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax dañ ko bëgg a appliquer à la lettre. am na ci ñeneen ñoo xamante ne nag li tax toppuñu ko du question appliquée à la lettre ou pas mais ñi nga xamante ne dañuy utiliser calcul astronomique yi léegi-léegi dañuy juum parce que ñooñu aussi faaw ma préciser que ne information yi nga xamante ne moom la ñuy joxe dañ koy estimer te léegi-léegi dañuy juum wala ñuy am ay warante ci seen diggante. ba tey sax mën naa préciser thèse boobu parce que bu ñu jëlee ci ki nga xamante ne moo di Az-Zurhani wax na ne mën nañoo bañ wóolu li nga xamante ne moo di calcul astronomique yi parce que li nga xamante ne dañ koy def dañ koy teg ci ay approximation nag li ñuy tekki ci baatu wolof maanaam mooy nattale mu wax ne li nga xamante ne daal mën nañ koo jël ci ñoom mooy calcul yi nga xamante ne dañ koy def pour indiquer ñu fan la xibla bi féete wala yi nga xamante ne dañ koy def pour indiquer ñu ban waxtu la ñuy julli dans ce cas là mën naa wax ne moom dafay utiliser calcul yi pour lu jëm ci wàllu julli wala lu jëm ci wàllu xibla bi. par contre bu fekkee andi naa beneen xadis bi nga xamante ne ba tey Muslim moo ko nettali mu wax ne Ummu Salama radiyallahu anha wax na ne dégg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne weer wi ñaar fukki fan ak juróom-ñeent la. ba tey sax am na ci beneen xadis boo xamante ne Ibnu Omar moo ko andi mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ñun de dañoo nekk benn communauté boo xamante ne jànguñu mënuñoo bind rax ci doole aussi mënuñoo lire mais nag wax nañ ne bi nga xamante ne mi ngi koy def dafa ngëpp fukki baaraam yi daal leen koy joxoñ ñetti yoon mais nag ci 3e fois bi baaraam bii nii daf koo yëkkati donc bu fekkee ne daf leen ko joxoñ 3 fois dafay nekk 10 fois 3 ci 3e fois bi mu mooy ci 1 mu nekk 29 ñu wax ne xadis boobu li muy signifié mooy yonent bi daf leen di expliquer que ne weer mën naa jeexe soit 30 wala 29 lii nag mooy explication bi nga xamante ne An-Nasa'i moo ko joxe mu tiré ko bien sûr ci ki ñuy tuddee Shu'ba ibnu Shu'aym ba tey nag pareeguma ci xadis yi parce que am na ci beneen boo xamante ne Bukhari Muslim Abu Dawud Ahmad ak An-Nasa'i wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ñun dey dañoo nekk benn communauté boo xamante ne mënuñu bind mënuñu lire mënuñu def aussi li nga xamante ne moo di calcul dans ce cas là kat weer bi moom ni mu mel rek la mel c'est-à-dire soit mu jeexee ci 29 wala mu jeexee ci 30 mais nag bu fekkee ne basé wu nañ ci thèse yi nga xamante ne moom laa leen mujjee jox am na ñu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bu fekkee ne mënuñoo bind mënuñoo lire mënuñoo def calcul dans ce cas là benn instrument kese lañ am mooy suñu ay bët mais nag bu fekkee ne mën nañoo bind mën nañoo lire mën nañoo def ay calcul dans ce cas là mën nañoo utiliser beneen instrument bu dul suñu ay bët parce que ci jamono jooju bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi koy wax fa mu nekkoon ñi fa ëpp ci ñoom jànguñu c'est-à-dire mënuñu bind mënuñu lire mënuñu def aussi li nga xamante ne moo di calcul parce que fa mu préciser ne amul fenn foo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bu ñu utiliser instrument de nouvelle technologie yi nga xamante ne moo xew tey ci jamono ji ba tey aussi bu fekkee ne dem nañ ci ñi nga xamante ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu xadis ma tànn ci kenn muy wuyoo ci turu Ibnu Hajar wax na ni ci benn jotaay boo xamante ne amaloon na ko ñun dey mënuñu bind mënuñu lire mais nag wax nañ bien sûr que ni ba mu koy wax daf doon adressé ci communauté bi nga xamante ne ñoo nekkoon ci makkaan bi nga xamante ne foofu la doon waxee bu ma ko gënee simplifié nag mën naa ne ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ca jotaay ba ñu ëpp ca ñoom xamuñu li nga xamante ne moo di ilmu nujum maanaam xam-xam yi nga xamante ne dafay jëm ci wàllu biddiw wala muy jëm ci wàllu weer wala sax muy jëm ci wàllu li nga xamante ne moo di calcul astronomique ñu wax aussi que ne bi nga xamante ne mi ngi leen koy wax liñ ci jublu woon mooy bañ leen a sonal ñu nekk fii nii di sonn ci li nga xamante ne moo di calcul astronomique comme que mënuñu ko xamuñu ni nga xamante ne noonu lañ koy defee li gën a simple ci ñoom pour ñu trouver weer bi mooy ñu utiliser seen ñaari bët donc bu fekkee ne joxe naa preuve yi yëpp nag lan moo waral divergence bi ñii di woor tey ñii di woor suba ñii di kori tey ñii di kori suba fi nga xamante ne nag foofu la problème yi di nekk mooy méthode bi nga xamante ne moom la ñuy utiliser pour wax ne weer bi feeñ na waaw wala déet
parce que tey bien sûr am nañ ay télescope ak yeneen machine wala yeneen matériels yoo xamante ne mën nañ da ko utiliser pour di observer weer bi wala sax ñu utiliser ay calcul yoo xamante ne calcul astronomique la pour mën a xam ba xam weer bi dina génn waaw wala déet. mais nag bu fekkee ne dem nañ ci jamono jëmm ju tedd ji nga xamante ne moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono jooju mën naa ne matériel yooyu noonu amutoon, c'est-à-dire ci jamono jooju benn instrument seul lañ amoon pour di observer li nga xamante ne moo di weer bi mooy suñu ay bët. ba tey bu fekkee ne jox ngeen ma ndéggal faaw ma leeral ne bu ñu demee ci réew mi nga xamante ne moo di Turquie bu ñu basé woo ci calcul yi nga xamante ne moom la ñuy def mën nañ la wax kañ la koor gi di commencé ay weer avant koor gi di yegsi. maanaam su ma la joxee exemple 2 mois avant koor gi di commencé bu ñu basé woo ci calcul yi nga xamante ne moom la ñuy def mën nañ laa wax ban jour la koor gi di commencé. mais nag méthode boobu noonu am na ci jullit yu bari yoo xamante ne accepté wuñ ko. li nga xamante ne moom la ñu accepté rek mooy bu fekkee ne gis nga ko ak say bët nga commencé, bu fekkee ne gisoo ko ak say bët na nga bañ a commencé bañ di utiliser instrument yi nga xamante ne mooy xew léegi ci jamono ji. mais nag ak li nga xamante ne moom laa fi jox yépp ci ay information teewut ne weer wi moom benn weer kese la. mais nag peut-être li nga xamante ne mën naa nekk divergence ci question bi mooy lan réew mu ci nekk ak coin bi nga xamante ne foofu la weer wi di feeñee ci yow. maanaam bu fekkee ne dem nañ ci réew mi nga xamante ne moo di Arabie Saoudite, Maroc, Sénégal, Guinée-Bissau wala yeneen réew point yi nga xamante ne foofu la ñuy gisee weer wi nekkul benn. donc loolu aussi mën na dépendre ci zone géographique bi nga xamante ne foofu nga nekk. mais nag am na ci ñeneen ñoo xamante ne nag li nga xamante ne moom laa fi wax yépp dañ koy épargner fixé wu principalement ci groupe bi nga xamante ne foofu la ñu bokk. c'est-à-dire bu fekkee ne dañoo bokk ci benn groupe islamique bu fekkee ne groupe boobu wax nañ ne suba la ñuy korité ñoom dañuy dépendre ci groupe boobu wax ne suba la ñuy korité. bu fekkee ne aussi groupe bi dañoo wax le contraire ñoom dañ leen di topp ci li nga xamante ne loolu lañ wax. par exemple bu fekkee ne dem nañ ci sunnite yi la majeure partie ci ñoom dañuy topp réew mi nga xamante ne moo di Arabie Saoudite. bu fekkee ne Arabie Saoudite wax nañ ne suba mooy korité ñoom dañuy ànd ak Arabie Saoudite korité. bu fekkee wax nañ ne suba di korité nag dans ce cas là li nga xamante ne moom la Arabie Saoudite wax rek loolu moo leen concerné. par contre bu fekkee ne dem nañ ci ñi nga xamante ne ñoo di chiite yi ñoom dañuy topp réew mi nga xamante ne moo di Iran. bu fekkee ne Iran wax nañ ne tey wala suba mooy korité li Iran wax rek moo leen concerné. influence boobu nag dafa wëy ba yegg sa ci réew mi nga xamante ne moo di Sénégal am na ci ñoo xamante ne tarixa bi nga xamante ne foofu la ñu bokk wala communauté bi nga xamante ne foofu la ñu bokk ñoom kese la ñuy déglu li nga xamante ne moom la tarixa bi wala communauté bi wax loolu la ñuy jëfe. bu fekkee ne nag ñëw nañ ci réew bi nga xamante ne moo di Sénégal nag at bu yàlla sàkk jour bi nga xamante ne moom la koor gi war a commencé dafay avancer chaque année 10 jours. bu fekkee ne ñëw nañ ci réew mi nga xamante ne moo di Sénégal nag bu ñu fàttandikoo bu baax a baax koor gi mi ngi commencé le 23 mars ci atum 2023 dans ce cas là nag 29e jour bi dafay tombé ak le 20 avril mu nekk jeudi mu nekk jour bi nga xamante ne moo di yawmu shakli c'est-à-dire bés bi nga xamante ne mooy bésu sikki sàkk bi. ba tey ci réewum Sénégal bu fekkee ne jël nañ calcul yi nga xamante ne moom la astronomique yi wax ak scientifique yi nga xamante ne ñoo nekk ci réewum Sénégal li ñu wax mooy weer wi dinañ ko gis ci jour bi nga xamante ne moo di jeudi le 20 avril ci atum 2023 dans ce cas là nag korité gi mi ngi war a nekk vendredi le 21 avril ci atum 2023. mais nag li divergence yi di am ci weeru koor gi ak korité gi bu ñëwee ci li nga xamante ne moo di bésub Arafat réewu jullit yi nga xamante ne ñoo nekk ci àdduna bi dëppoo nañ ne mi ngi tombeeg juróom-ñeenteeli fan ci weer wi nga xamante ne moo di zilhijji digganteem ak korité dox ci lu toll ci 70 jours. ba tey sax wax nañ ne ci jour boobu noonu maanaam ci bésub Arafa moo nekk jour bi nga xamante ne aaye bi mujj ci alquranu karim ci la wàccoon. aji màkk nekk juróomeelu ponk bi nga xamante ne moo nekk ci diine l'islam mu jiitu bés bi nga xamante ne moo di xiidul adha ci Sénégal ñu gën koo xam ci feetu tabaski. lii mooy li nga xamante ne moom laa la andi woon ci divergence bi nga xamante ne am na ci naka la ñuy seetee weer wi plus particulièrement nag bi nga xamante ne moo am ci réew mi nga xamante ne moo di Sénégal ak monde bi en général. peut-être aussi am na ci loo xamante ne fàtte naa ko wala andiwuma ko ci vidéo bi mën nga koo bind insha allahu taala ci commentaire bi dinañ ko partager ak yow di la baalu ak nag di la baal di ñaan suñu borom mu boole ñu jéggal di ànd ak mbégte saa su nekk rek di séq ak yéen jotaay yi nga xamante ne yu am solo lay doon toujours muy tegu ci éducation di leen wax nag restez branché restez connecté ci seen canal bi nga xamante ne moo di Italiano Wolof. programme yi dafay continuer encore une fois insha allahu taala di leen ñaanal aussi korite jàmm di souhaiter aussi bépp jullit boo xamante ne mu ngi ci àdduna bi rek lépp loo xamante ne def nga ko ci lu baax ci weeru koor gi suñu borom nangu ko ful ko ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di beral nuyoo boo xamante ne bu particulière la partenaires yu fiable yi kenn ki di boutique Sopp Nabi ak diaspora Sopp Nabi ñi ngi leen di nuyu di leen ziar baax a baax di leen jox dig daje insha allahu taala ci seen beneen point de enquête insha allah ci seen canal bi di Italiano Wolof. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki waa Europe mbokki waa Italie mbokki diaspora bi yëpp agence immobilier diaspora Sopp Nabi fas yéene ñëw ànd ak yéen ci xew-xew bu mag ca Italie xew-xew boo xamante ni nee naa la lu tolloog 7000 ba jàpp 8000 personnes dinañ fa daje di 28e édition gàmmu annuel Treviso 2023 comme niñ ko defee woon ci journée Cheikh Ibrahima Fall bi di leen wax ni
ni waa diaspora sopp nabi fas yéene nañoo ànd ak yéen ngir jàppale leen ci lépp loo xamante ne xewleeti ngeen ko yéen moodu yi ak faatu yi sponsorisé leen gën leen a dooleel moo xam ngay tiktoker bu nekk ca Europe nekk youtubeur diaspora sopp nabi sponsor number 1 bi noppi na ngir taxawu la jàppale la yow mi nga xam ni nag da nga di ab sénégalais di dund ca bitim réew diaspora soppey nabi dina la fekk fa nga nekk taxawu la ba nga am dëkkuwaay li ci gën a neex nag moo di dalay lebal terrain titre foncier nga di ko fay ndànk par ndànk ba mat tax kat yéen waa diaspora bi ay jàmbaar ngeen te ci askanu sunu gaal ngeen bokk faaw ngeen am dëkkuwaay diaspora soppey nabi nag fa sine naa disponible waaw dem fa Istanbul à partir du 21 avril 2023 ba le 25 avril yéen waa Italie yàlla nag xaar leen diaspora sopp nabi dina fa disponible le 26 avril ba le 15 mai kon nag njàq rek tis jeex na waa Italie jóg leen sponsor leader bay wax de ba seene nekk ci biir Italie taxawu association yi taxawu daayira yi waa Espagne nag xaar leen diaspora sopp nabi waaw le 16 mai ba le 25 mai kon waa Espagne waajal leen en France yéen it ci ngeen bokk de diaspora soppe nabi dina disponible le 26 mai ba le 5 juin ca France kon nag waa Treviso waajal leen waa diaspora bi waajal leen agence immobilier diaspora yi soppe nabi fas yéene naa dem fu ne ci àdduna bi ngir doomi réew mu askanu sunu gaal gi yépp am kër ak agence immobilier diaspora sopp nabi ñëppay am kër dem naa de jàkkee jëf